man sama royukaay ci wàllu politique ki yàlla yónni mu nekkoon ci situation bu ñu nekkoon amul ngànnaay amul alal amul bàjjen amul nijaay amul ku ko aar mu jox ko projet bu toll ni boobu ñu ko joxoon mu am fu mu jaar ba eggali projet ba tey ñu nekk ay milliards kooku ku ko mënul rey ci politique koo fi jàpp nga ci neen. kon fàttaliku leen ci vidéo boobu lan laa leen waxoon dama leen ne door nañu mu tombeek jamono ji bi mu nekkoon Makka moom ak li mu fa dund ñu jógee ci wàllu Makka gàddaay nañu yegg si Madina may leen jamono bi may doon def vidéo bi ñu ngi doon dëgmal Hudaybiya ñi jàng xam nañu Hudaybiya ak lañ fa signé ci pacte ak noonu nu mu mayee yonent bi alayhi salaam fukki at yoo xam ne ci la tabax ndëgërlaay gi nga xam ne moo ko may keroog bi muy jublu ci Makka fatu Makka bi mu am guerre amu fa xeex amu fa parce que ma nga jiite woon 10 000 personnes mu wuteeg bi muy am 313 personnes keroog ci Badar mais leen bu ñu jógee ci boobu te dinañ ci gagné bu soobee yàlla def nañu Hudaybiya am nañu ko yëg am nañu ko yëgul teg ko ci xam-xam ak xel jóge ci Hudaybiya ñëw ci fatu Makka mooy élection bi ñu weesu yàlla jox ñu ci ndam bu leer nañ ñu ko ciy sant bu baax. kon ci ban étape la ñu toll fi mu toll nii mooy gannaaw fatu Makka naka la yonent bi alayhi salaatu salaam yore woon mbir mi ak naka la doxalee mbir yi li may wax nii waxuma ko ci wàllu spiritualité maa ngi koy wax ci wàllu woo xam ne wàllu àdduna la ndax yonent bi alayhi salaam du julleek woor kese de waaw dafa amoon dimension temporelle ci dimension temporelle boobu laay wax nga xam ne même occidentaux yi dañuy dem di jàng ci moom dimension temporelle boobu naka la ko yoree woon moo tax suñu gaay yi jàngal nañ leen naka la ñuy defee politique jàngal nañ leen l'art de gagner en ayant raison sans pour autant leur avoir permis de développer leur art de gagner sans avoir raison léegi nag on va leur apprendre l'art de lier le bois au bois pour construire le Sénégal que tout le monde attendait. gis ngeen ñii duñu seen morom te sénégalais yi koy gisal seen bopp jamono jooju lañu toll ki ñuy roy ñun ci politique naka la ko doxalee woon ci ñaari fànn ba njëkk mooy bi mu duggee biir Makka nee na baale naa képp ku doon def tey leen rek dégg-dégg laa bëgg sooy baale da ngay baale li nga moom dërëmu réew mi moomu ma ko président Bassirou Diomaye Faye moomu ko kenn ci yéen moomu ko kon mu see bokk te suñu discours yëpp mun nañ ko génne kenn du ci génne gis contradiction ci point bi kon d'accord nañ ci te ma ne gars yi bi ñu jëlee réew mi léegi li ñu gis doy na waar de jarul lappi jarul yooxu ñun duñu créer kenn dossier dañuy faxasu leer nañ ne justice mi ngi nii wax leen lu ci yoon wax te fa la ñu jëm est-ce que baale bi est-ce que baale bi ñu wax baale bi est-ce que fekk nit boo xam ne day revendiquer ay droit loolu muy xeex nga faagaakal ko dóor ko balu fital mu dee est-ce que loolu bokk na ci baale bi mës ngeen ñu dégg ñu dañuy baale loolu kon ma dalal xelu ñëpp ni lañ ca war a def dinañ ko def jarul yàkkamti jarul parax-paraxe ndax tey bu ñu bàyyee ñi jàpp Didier Badji ak Sambou
daal di leen def li ñu leen di def ñu bàyyi leen nga rey nit keneen ki nga disparaître loo ko dem ba ci géej ga sànni koor ba ñu ne loolu yëpp nañ ko effacer dem bu boobaa ñun suñu bopp criminel lañu. kon musuñu leen wax ni ca la bokk te du ci bokk jàpp nit parce que da doon manifester jaarale ko yoon su dee daf ko war rek waaye nga dugal ko ci commissariat di ko torturer est-ce que loolu bokk na ci baale bi musuñu ko wax kenn. dama ne dem recruter ay nervi ndax fàttewuñu nervi yi de dem recruter ay nervi jox leen ay ngandaay ñu song nit ñi di leen dóor ak di leen rey est-ce que bokk na ci baale te ñun politique boolewuñu ak état de ñun dañoo xam état jàng ko ca fa ñuy former nitu état yi moo tax lu ñu yóotu ba téye ko xam leen ni téye nañ ko ba mu dëgër àndi leen ak teey ak dal ñu ngi ci liggéey bi. lan la ñu waxoon ni mën nañ ko baale man Ousmane Sonko nee naa lañ ma def man mu jëm ci man kese lañ ma def man mu jëm ci man mën naa ko baale naa ko. keneen koo xam ne sa xol may na la nga mën a baaleel parce que baale day féexal xol baale day yokk nit du ko wàññi. loolu la ñu waxoon ni ñun mën nañ ko baale waaye nag boo doxee ba ñu lay xeex ay at jël li ñu amoon ci moyens yëpp dalal ko sa kaw tiiñal la yàq sa liggéey dugg sa vie privée essayer tas sa kër toj say oto dóor la ay lacrymogène tëj la kaso loolu yëpp ñu def la ko ca jamono ja ngay ne opposition nga ànd ak muñ jiital yàlla ba yàlla jox la ndam jaarale ko ci Sénégalais yi xanaa kay ku am xel tuuti nga ne nag léegi naa teggi sama tànk waaye dafa mel ni suñu gars yi jàpp nañ ni mën nañu continuer di xëy di saaga di sosal di wax lu bon ci nit ñi ba pare toog tranquillement seen kër ma bëgg a leeral Sénégalais yi lenn. ñun suñu responsabilité en tant que ñi yor nguur te président Bassirou Diomaye Faye jiitu ci mooy réew mi il faut ñu delloo ko fi mu newoon réew mi xamuñu woon lii de bañante enante di wax lu bon ci nit suba ak ngoon parce que rek àndu leen ci politique yéen ñëpp dégg ngeen samay discours yàgg naa leen wax ni ku fiy wër di saaga bokkoo ci Pastef lu leer laa musa wax. yàgg naa def samay vidéo naan leen bàyyi leen lii bàyyi leen lële Pastef musul yónni nit ci saaga wala xaste wala tiiñal wala di sosal nit ña ko doon def gis nañ leen parce que ba ñu jàppee ki koy def ñoom ñëpp génn nañ dem commissariat ne dañuy dem jàppale ko.